voilà kon mbokk yi ñu ngi fii ci département bu Mbacké yéen a ngi gis l'honorable député Tasrif gisoo ko yow gis ngeen ko noonu mbokk yi nee nañu Sonko mooy Diomaye waaye itam Diomaye mooy Sonko l'honorable mi ngi noonu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu waaye itam di ko bëggee fii ci Mbacké Bawal ngeen ko noonu ngeen ko noonu mbokk yi ñu ngi tuddee danaan Ousmane Sonko soxla gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu ngi fii ci Mbacké Bawal ci permanence bu Pastef ba ñu ngay sibile danaan Ousmane Sonko libre l'honorable député mi ngi noonu ci sunu kanam gis ngeen ko noonu l'honorable député mi ngi noonu ci sunu kanam gis ngeen ko mbokk yi neex na image yi rafet na lool gis ngeen ko noonu Ousmane mu sell mi Ousmane leader Pastef bi ñu ngi yëngal kaso minar ba libéré direct jël ma gis ngeen ko noonu mbokk yi yéen a ngi fi seen baay ñëw na loolee la gone yi Pastef bi di wax ña nga yuuxaloo tanaan seen baay ñëw na mbokk yi gis ngeen ko noonu oto yi bari nañu lool waaye itam ngeen ko noonu ña nga yuuxaloo tanaan Sonko ña nga yotte seen sareet di yuuxaloo tanaan Ousmane Sonko mbokk yi lii bayre la wala lan la mbokk yi lii bayre la wala lu mu doon nit ñi bari nañu lool waaye itam moto yi bari nañu lool lii bayre la wala lu mu doon Ousmane Sonko ña nga yuuxaloo bekk nañu tanaan Ousmane Sonko nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal ña nga yuuxaloo te naan Mbacké la ñu jëm gis ngeen ko noonu Sonko Diomaye mooy Sonko gis ngeen ko noonu mbokk yi ba 221 gis ngeen ko noonu mbokk yi ñoo ngi nii jëm Mbacké ñoo ngi nii jëm biir Mbacké mbokk yi gis ngeen ko oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool fii ci Mbacké Bawal ginnaaw bi nga xamee ne jot nañu information ne leader bu Pastef di Ousmane Sonko libéré nañu ko libre na ngir mën a dellu ci ay njabootam gis ngeen oto yi bari nañu lool gis ngeen ko noonu ñu doxal jëm ci kanam l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ci kaw oto bi waaye itam ànd ak naataangoom ñu ne kooku mooy kan ñu ne soxna Fatma Mbodj fii ci Mbacké Bawal gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wel gis ngeen ko